alors remaniement bi am démb nag dafay wane ne météo politique donc jeex na ci biir réew mi comme ni gars yi daan nappee ñu mel ni Cheikh Yérim Seck Madiambal Diagne ak ñeneen ñi dañu napp naan ñu dañoo am ay information biir palais lépp luy xew palais xam nañ ko donc bu ñu ñëwee di am ay information di def ay chantage léegi gouvernement bi day wane ne amul benn faay boo xamante ni nii may na ko gars yi wala benn buntu ngir ñu mën fa jaar di leen def ay chantage parce que tey amul kenn ku xamoon ne remaniement donc dafay am démb amul kenn ku ci am information am na nag ñenn ñu doon xalaat nag le 18 septembre remaniement day am mais bu démb bi amul kenn ku la mën a wax ne amoon na ci information donc avant muy am maanaam sénégalais yëpp dañ ci toll même niveau d'information maanaam moment bi affaire bi am ñëpp dañu xam ne donc bu fekkoon ne paasu président de la république publié wuñ ne donc dans quelques instants dinañu def remaniement ministériel amul kenn ku yëgoon ne wala ku ko xelmate woon ne suuru démb bi tombeek samedi donc remaniement dina am léegi nag bu mu leen bett presse bu bëri bu ñu xëyee suba ñu titré que ne actuellement mooy li Maïmouna Faye wax ne on a pacifié le gouvernement maanaam dañu def gouvernement de Pastef noonu la ko wax démb ak démb gis ngeen xatara yi nga xamante ni nii donc def na ko si même les journaux comme tey weekend la bu subaa bu ñu xëyee donc loolu la ñu tiitere wax ne voilà am na sax dégg naa Madiambal wax ne voilà Diomaye dafa xawma dafa cédé pression bi nga xamante ni nii patriote yi moom lañ ko teg ma wax leen ne leen gis nga am na ay ministères yoo xamante ni nii ministère de souverainisme la yooyu nag gis nga képp ku jël nguur te bëgg a doxal par rapport li nga campagne woon par rapport li taxoon nit ñi topp la il faut ministère yooyu noonu nga teg fa sa ay homme de confiance waxuñu nag nga teg fa ñoo xamante ni nii comme li donc Maïmouna Faye wax ne dañu ñëw pour exécuter la commande xawma di premier ministre wala la commande nu ñu ko mën a wala la commande politique mais dañuy ñëw pour exécuter li nga xam ne moom mooy la commande du peuple maanaam li nga xamante ni nii loolu la askan bi bëgg ba tax ñu jug voter le président Diomaye à 54% pour mu jël réew mi aussi foofu noonu xam nga parfois ñu ne voilà les 54% des Sénégalais alors que dañuy juum dañ naan les 54% des 3 millions yi nga xam ñoom ñooy inscrire woon ci liste électorale bi maanaam 3 millions yi waroon a voté 54% bi ñoom ñoo voté président Diomaye mais pas 54% donc des Sénégalais léegi nag si loolu noonu li mu wane lenn kese la mooy fermeté bi nga xamante ni gouvernement bi am na ko si yenn question yi ba fuite du am ba kenn du génn dem di nettali di wax leneen aussi kenn du am beneen information donc pour mën leen a chantage mais aussi ñi nga xam ne da doon taxawaayu météo politique di jaay ne dañu am information par rapport liy xew si palais bi ak feneen donc lii kon wane na ne ñoom amuñu benn information mais li tax nag gars yi gën a mer dafa am beneen bu tax gars yi gën a mer bokk na si parce que ñoom ñëpp lan lañ doon théoriser mooy Sonko ak Diomaye dañu am problème ñoom ñëpp loolu lañ jàppoon mooy Sonko ak Diomaye duñu wax nga dégg Yérim ne la voilà actuellement dañu nekk ci xawma guerre des armes actuellement fa lañ toll nii dañuy négocier mais fii ak décembre 2026 donc dañuy xaajaloo donc problème bi dafay kalaate léegi nag bi ñu gisee démb Sonko ak Diomaye ñu taxaw ak gouvernement bi ni mu composé woo mu wóor na li Sonko daan doon wax naa nañ ma bàyyi ma gouverner actuellement nii ñun ñëpp mën nañu xalaat ne kat donc le président fekk si na ko ci choix bi nga xam ne bëggoon na ko ngir mu gouverner teg ay homme de confiance yoo xamante ni bu ñu dikkee dinañu exécuter li nga xam ne loolu la peuple bi doon xaar ci ñoom léegi nag loolu moo waral ñoom ñëpp ñuy xataraayu parce que dañ leen a fenloo ñaar yoon mooy ñu xam ne liñ doon wax dara du ci dëgg mais aussi liñ doon wax naan dañoo am information ci liy xew ci palais bi dara du rëcc ci tamit donc boobu aussi nit ñi xam ne dara du ci dëgg léegi nag boo gisee xataraayu bi ñuy def yëpp loolu moo ko waral mais askan bi ñi nga xam ne dañu conscient ñi nga xam ne dañu ànd ak le président de la république ju voté ko à 54% ci 3 millions d'inscrits yi nga xam ñoo inscrit woon ci fichier électoral bi askan boobu tey ñëpp kontaan nañ par rapport ak gouvernement bi nga xamante ni teg nañ ko démb képp koo leen gis muy kontaanul di xataraayu rek xamal na ci kuréel la bokk ñoom Adama Diakhaté képp koo leen gis rek kontaanul rek jàppale na ci kuréel la bokk mais le vrai peuple bi nga xamante dañu bëgg reddition des comptes dañu bëgg justice mu bañ a am benn négocier mu bañ a am benn état d'âme ñu teg ko comme ni nga xam noonu la ko askan bi bëggee képp ko sàcc ñu teg la ci yoon képp ko am ak yoon def yoon ba injustice économique ak injustice sociale jeex ci réew mi askan boobu tey comprendre maanaam kontaan nañ par rapport ak gouvernement bi nga xamante ni nii donc moom la ñu teg démb loolu nag li muy wane mooy dégg nañ yuuxuy askan bi fekk si nañ leen si li doon yuuxu ñu am yaakaar na ñi fi ñëw aussi donc dinañu doxal mbir mi comme ni ko askan bi donc di xaaree ci ñoom